الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na fukki laay njëkk ci saar wi imaamu Ahmad génne na ak Tirmisi ak Nasaayi wal Haakim wa saahu wa Diyaa fil Muxtaar wa xayri ñu jëlee ci Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu nee na yonent bi alxuraan daan wàcc ci moom dañuy gis xar kanamam bi da soppeeku comme pamu yëmb yàlla dala wàcc ci moom ab bis nag ñu sax ab di ko xaar ma woyu ko rañaay jógee ci moom nag mu jublu xibla yëkkati loxoom ne ko allahumma shidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhina wa atina wala tahrimna wa ajirna wala tu'ajir alayna warda anna wa ardina nee na yàlla wàcce na ci man fukki aay yoo xam ne ku leen taxawal da nga dugg aljanna dal da jàng qad aflaha al mu'minuun bismillahi rahmaani rahim qad aflaha wallahi texe na al mu'minuuna way gëm yi xat ca dëgg aflaha texe na al mu'minuuna way gëm yi allazina way gëm yi nga xam ni hum ñoom xaasiwoon way toroxlu lañ fii salaatim ci seeni julli Abi Darda nee na màggal maqama bi nga toll ci waxtu julli sellal say wax ak yëqin gu mat sëkk ak yitte ju mat sëkk ak bay geesoo ndax mu ngi bokk ci seytaane yonent bi nee na geesoo ci julli féef la koo xam ne seytaane moo ko féef ci jullit yonent bi nee na bu kenn geesoo ci jullim su fekkee man da ñàkk na geesoo ci julli boo xam ne ci julli farata ni ki naafila bayit fontu ci ay céeram yonent bi gis na kuy fontu ci sikkiyam mu ne kii de bu xolam toroxlu woon ay céeram toroxlu fi salaatim xaashi'uun am na ñu ne yonent bi moo doon julli def xool ci kaw alquran wàcc ne allaziina hum fi salaatihim xaashi'uun mu rësal boppam bi yonent bi nee na kenn ku jën bu nee ci julli na dalal ay céeram bu mu nekk de jaayu ki mu yahuud yi daan jaayoo
allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum ak gaa yi nga xam ne wallazina ak gaa yi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna way dëdd lañu xam ne lax wi ci neen mooy loo xamul njëriñ ci ay wax ak ci ay jëf Ibnu Abbas moom neen la ko firee wallazina ak gaa yi nga xam ne hum ñoom faa'iluuna way joxe lañ di sakkati ci seeni xasakay xalal bu dee xasaka la bu dee sellal la nag wala si ne gaa yi nga xam ne moom ñoom faayiloona way jëfandiku lañ di sakkaati ci sellal seen bopp ci laabu yaram ak laabu lu dul yaram ak laabal seeni xol boo gisee ñu firee noonu tari màkkiya la te xasaka ñu ngi ko farataale Madina wala si ne ak gaa yi nga xam ne moom ñoom afisoona way wattu lañ di furo jiim ci seeni pëy ilaa xaala aswaajim ndare fa leen yàlla jox ndigal ñu def ko bu mooy seeni soxna aw ma wala la nga xam ne malakan moom na ko ay maanum seeni ndeyjoor xëy na moom naka ñoom ñooñee xëyru ma loomi ne du ñu yedd ci dikkal ñooñu fa ma ne taxaa ko sàkku na nag war a asaalika lu nekk ci gannaaw loolu te moo de lu dul loolu boobu laay ko ñooñu la si hum ñoom rek alxaadoona ñoo dem way mat ci jàng wala seen ak gaa yi nga xam ne loo teg hum ñoom li amaanaatihim ci seeni kóllëre waxaadihim ak seeni kóllëre raaxoona way sàmm lañ ko dañuy sàmm seeni kóllëre yu dox seen digganteeg nit ñi sàmm seen kóllëre gi dox diggante seen ak deeg seen digganteeg yàlla nee na amaanaat bi mooy kóllëre gi dox sa diggante ak nit ñi moo tax mu jamo ko ahadu bi mooy kóllëre bi dox sa digganteeg yàlla wala si ak ñi nga xam ne hum ñoom yoo xafisoona dañuy watwaate xalaa salawaatin ci seeni julli matal ci waxtu julli ko ci waxtu matal ay sartaam matal rukkoo matal sujjóotum ak mboole mi fonkam loolu mooy tafsiru xataadata Ibnu Mas'ud nee na bëri na lu alquran tuddi julli tekke daa yi moo naa ki xaasiyoon nag yoo xafisoon na waaye mu ne daa du dara loolu mooy day julli rek te ñàkk bay te ñàkk ba julli walaay ko ñooñu la sa àlla si hum ñoom rek alwaarisoon ñoo da way donn yi ñoo xëyoo donn àlla si ne ña nga xam ne yéri soona dinañ donn al firdawsa aljana firdawsa ndax firdawsu moo gën a kawe ci aljana yi am na ku yaayal doomam dee ci xare Uhud mu ngi tudd Xaarisatu Suraqa mu ne ko yónnent bi xamal ma ndax xaaris mu ngi dugg aljana wala duggul aljana su fekkee fa dugg aljana moom muy su duggul aljana ma jooy mu ne ko xanaa kay ay aljana kay sa doom je àgg na firdaws ba nga xam ne mooy dingreb aljana moo ca gën a gën moo ca gën a nekk piir yonent bi nee na ku nekk ci ñun xam na ñaari mansil fil janna ak mansil ci safara su dee dugg safara waa aljana dugg këram donn këram la loolu mooy ulaayka humul waarisuun moom ñoom xaaliduuna woy benn lañ fi ci aljana jooju wala xad xalaqnaa bind nañu al insaana dëgg-dëggi nit
min sulaalatin ci lu ñu boccee min tiin ci tiin boo xam ne boo ca dugalee sa loxo boo yëkkatee mu ànd ak yow mel ni laax kooku mooy tiin mooy tawru bi njëkk ci maam sunu aadama mu bàyyi ko ba nga xam ne boo ko defee ci sa loxo bi bala nga ko mën a dindi bant wala paaka koy dindi muy tiinin laase ci suuratu saafaat mu bàyyi ko ba mu forox te xañ mooy xam in mës noonu ci suuratu hijri mu bàyyi ko ba mu wow ni ndaa mooy salsaalin kal fa xaar juróomi ñeenti tawru yooyu mooy taw maam sunu aadama fa nafaxtu fii min ruuhi soog a dikk muy juróom ku dul aadama nag su ma jaxal naaw topp ñu def tiin boobu ndax kaw suuf gàncax gi cay ñor moom la doom aadama da dundee ak lu dul doom aadama gàncax googu ñu de dundee nag ci la yàlla da sos mbindeef yi su ma jaxal naaw topp ñu def tiin boobu biñ sosee maam sunu aadama moo tax dana wax ci libris ni ab yónnant boo ko xaayee ñam sax mu dee force ku yàlla bind ci tiin force nga lekk lu ñoree ci suuf tiin boobu nag ñuy lekk li ñoo ñoree nag ci suuf ñuy ko lekk ku dul maam sunu aadama ci nga jotee sa jabar doom soog ci am su ma jaxal naaw topp ñu def tiin boobu li ci juddoo de ñam nut fata boobu ñi denc fi xaririn ci sax waaye ma kiinin bu dee ji nugg su ma xalaqa naa topp ñu bind nut fata boobu ma woon la ma soppi ko mu doxatan muy lumbu yàpp xalaxatan muy deret ju way bëree neexul fa xalax naa ñu bind al xalaxata boobu ñu bind ko mu doxatan muy lumbu yàpp fa xalax naa ñu bind al mu doxata boobu ñu def ko xisaaba muy ñeenti tawru moom itam nut fa boobu lañ soppi xalaqa muddaxa xisaam ak nut fa bi muy juróom muy ñeent xisaam man xalax na muddaxata xisaaman fa kasaw na li xisaaba moo tax bal kontu la man xaral la du jawar moo tax doomu adama buy dugg ci bàmmere bala ñoo am ñetti fan yàppoo dem na li yaxee dem na li kontul ko li ngeen di wax peinture li ñuy wax peinture taxawaayu peinture lim do ci tabax moom la xisaab man do ci la man moom la do ci xisaab moom la do ci xisaab moo tax bokk ci atuwaari maam su doomu adama bu ñooy kontaale waaw nutfa xalaqa muddaxa xisaab boobu na fakk saw naa ñu dal da xoddee alxisaama yax da ñu xoddee yax ya lëxman yàpp su ma am sa naaw xalxan axara muy wal roo muy juróom Seex Alaaji Maalik wax na ci xutbaab xeet bi ne fa man lam yusali fa xat kafar fa man lam yusali ku julliwut fa xat kafara mal moonu laa ilaha illa allah boo gisee nag xéeféer yàlla da ko bilal ci safara sew bii la fi mu ko jëlee ak fi mu ko jaadalee mu ne dàng ne ko biir dinaa seen laa ilaha illa allah moo tax yónnante bi ne ku julliwul faqat kafara ku julliwul weddi nga baatam laa ilaha illa allah ndax ku julliwut doo am xibla te xibla ñeent mën na ñeent xiblaat naa suut mooy kaaba gi xiblaay xaalimu jabaroon benn baytu muqaddis baytu mamour wala muy xarxatu muhammadiya
xibla xol fi muy jublu yàlla sa ko wax waaw mooy baatam laa ilaha illa loo tax borom risaala ne nutqun bil lisaan wa i'tiqaadun bil jinnaan wa amalun bil arkaan ñu la laajee xol lu de xibla mooy laa ilaha illa allah bu ko wax rek jubluwul yàlla bu ko nanguwul rek jubluwul yàlla su ko defee nag yàlla itam nag xamul lu mu ko mën a fayee ci lu nga àllaaxira loo may safara wu dappeto yàlla ci yàlla musal waaw suma ëllëg naaw topp ñu sos nit ki def ko xalqan mu nit mi def aaxara meneen ma wal ca roo mu xam ak yëg xam deret de nacc da am lu ko neex da am lu ko naqadi da am lu koy métti mooy xalqan aaxara xalqan aaxara fa tabaaraka màgg na allah fa tabaaraka kowe na allah fa tabaaraka sell na allah ahsanul xaaliqiin ki gën a rafet fent ci way fent yi waaw ki gën a rafet fent ci way fent yi mooy yàlla loo teg bada sal su ma innakum topp na ko yéen bada sal yi ci gannaaw loolu mbir yu xéemu yooyu bi mu xamee ba mu pare ngeen cëppeelu ci adduna da dem ak ñëw lëmma yitoon a gannaaw loolu lëmma yitoon a way dee ngeen dee caay tege su ma innakum ndopp na ko yéen yowmal qiyaamati këram bis pénc tubxasuuna des na leen dekkal ci bis booba wala xad xalaqnaa bind nañu fawqakum ci seen kaw sab'a taraa'iqa juróom-ñaari asamaan taraa'iqa ji moo la jàngale asamaan yi taqaloowuñ waaw sama taraa'iqa waaw namul yoon wa jóg nii di jëm nii déedéet sama taraa'iqa nii ñu ne dana daanu ci suñ kaw yi mu ne wa maa kunnaa nekkuñ xaafiliina da way sàggan anil xalqi ci binde bi ci ron asamaan buñ jaaxle dama ko këpp ci seen kaw wa anzalnaa ñu wàcce mina samaa'i tukkee ca niir wi maa an ndox fa askannaahu ñu dalal ndox moomu bi qadarin ci kem anzalnaa mina samaa'i maa an bi qadarin ci kem boo xam ne dama ko nattale ci seen aajo yi ak seen maslaa yi de bu ma ko wàccewoon ni ma ko wanee kay ñëpp xala ko parce que naaw ñu dalal ndox moomu fil ardi ci suuf si ñu def ko mu dal ci suuf si saabitan xaara way naa naka ñun yàlla la qaadiruuna way xattan lañ xala saabin ci deme fii ci ndox walaay bu maa neex mu jegee fi waaw xam nga yàlla buñ la laajee lu da bànneexam ne nekkam de yàlla rek leneen du bànneexam man la ko neexalee dara loo mooy daal de yàlla rek waaw lépp nag ñun ñëpp nag li ñuy sonal mooy teggee ko ci boobu boor rek joxuñ ko ni cërëb yaa de yàlla te nag moom loolu rek rek baax na kaw na ko ilaahan boo demee ci jawaahirul maani ci xamati yan rek bind na ko waaw te nag kaw na ko ilaahan nekkam de yàlla rek moo de asaram soo ko xasee nangul te mu de dëgg lu ngeen dajee mën ngeen caa jubóo waaye soo ko weddilee it mën leen a jubati ci dara te nekkam di ilaahan nag moo sàkku nag maxluqaat yëpp ci pir ci suuf jaamu ko ndax al ilah al mabud bi àq ku ñëw jaamu ci dëgg waaw moo tax mal moonu laa ilaha illallah xéeféer bi mu ko weddee yàlla amul lu mu ko feree loo mooy bël ci safara mukk
danaa ko leeral ci yeneen i balaa ñoo jàng xibla yi ma la wax ne xibla nangam xibla nangam xibla nangam xibla nangam xibla ju ne dafa xam ñu ko moom waaw bi ma waajuma firi ci Tiwaawan te alxuraan dama bind Seex Alxaaji Abdou ci leetar def ca leet ba ne ko yàlla na la yàlla def kës ba tën tëtufu bi arwaahul xawaali min naati xinaaw ma ne ko yàlla na la yàlla def kës ba tën tëtufu bi arwaahul xawaali min naati xinaaw kooku muy ji si borom jamono Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani foofu la tudd boppam Kaaba moo nem bu xibla yooyu nag ni kon danaa ko mas te leeral ba mu jeex waaw waaye baatam laa ilaha illallah bi ko géféer wéddee yàlla mi ko bindi xamul lu mu ko fayaloo mooy bel ci safara kenn wax naa la léegi ne la Cheikh Tidiane nee na bànneeku yàlla benn la mooy nekkam de yàlla te yàlla bañ koy jaaw waaw yàlla bañ koy jaamu martabatu luluhiyya moo sàkku bindee bi yëpp ron ci yoon yàlla fay jaamu martabatu rububiyya yi moo sàkku yàlla it yor bindee bi rububiyya ak luluhiyya bokkuñ ak morom ak kilifteef bokkuñ lilaahi kilifteef la rububiyya ak morom xar mi nga xeew ci sa kër yaa ko war a wutali ngooñ yaa ko war a jox mu naan ah naka noonu moo tax rububiyya bokkul ak lilaahi borom kër goo gis xam na lu nekk këram lu moom te moo ilif kër gi ci lilaahi yi la ilifee kër gi waaye ci rububiyya la ñi moom liñ moom ci kër gi te yëgu ko ñu moom ko ci kër gi ana wax ci xam ne matlabul xaarifiina min allah sidqun fil ubuudiyyati wal qiyaam bi xuquuqi rububiyya ak mborom dafa garaaw te fekkal li nga moom li ne ci sa kër te moomu la ko waaye yaa yilif kër gi loolu moo indi nag frontière yi nga gis état yi dem ci dëgg lañ ko teg moo tax tepp suuf boo ko jëlee ci réew ma li indi ko ci réew mi te jaadu la fa nga war a jaar yaa tooñ que ñoom it ci nguurug lii la leen yàlla xàmbal te nee naa la rububiyya ak lii bokkuñ fa nga yilif kër gi xam ku ci moom loo yëgut loo moom su ko yolli ëllëg di ko yóbbu marché yi doo ko yëg ci mborom la ko yóbboo waaye ci lii la laal tooñee waaw Cheikh Alxaaji Abdou bala maa firi ci kii bind naa ko leetar boobu lee ma wax la yàlla na la yàlla def sahabatan maatiratan fi saa'iril buldaan kaabatan tatuufu bihaa arwaahul xawaali min naati ma ne ko sahabatan maatiratan fi saa'iril buldaan yàlla na ko yàlla def kaabatan tatuufu bihaa arwaahul xawaali min naati xidawtaan tabarkalla dégg nga de loo teg fa antana ñu soseel comme ñaan leen bii ci ndox moomu jannaatin ay tool min naxiilin laa la mun tàndar mala wa anaabin ak xenab la comme ñaan na leen fii haa ci aljana yooyu fa wàkkiwnu ay fooy tëb kasiratu yu da way bëri wa tàkkuloona da ngeen lekk min haa ci tool yooyu maanaa ci ay mbayam ak meññatam yépp tool yi adduna la loo teg wa sajaratan ak garab ñu góoti ca jannaatin mu def ak garab taxruju koo xam ne dana sax mën nga ko firi sax waaw boo demee ci sóorutu saafaat sajaratul malhoona it sax la ca wax taxruju bii la ca wax wa sajaratan mu def garab taxruju koo xam ne dana sax min tóori Sina ak ci tóori Sina mooy doj bi yàlla doon diyaale Seydina Musa garab googee tambutu dana senn mën nga koy firi dana senn bi dóomi ci tew
waaw wa siqin ak rënd li laaki leen ñeel way lekk rënd boor yi ñoo muur ci mburu yi mooy siqin ak mayonnaise yi ñoo teg ci mburu yi mooy siqin mooy rënd li laaki leen tambutu dana senn di dóor ci diw wa siqin ak rënd li laaki leen ñeel way waaye na la ko naka aji nekk li ñeel ci la xam ci jut yi la xebratan xalam jut yi xam ngeen ci li ngeen war a xalam te telloo ci màggu kàttanu yàlla nusqiikum danañu naan leen mii maa fii butooniyaa ca li nekk ci biiram ndax soow mi ci xenaat yi la ne fa tabarkalla neefere yi ci biir gi la ne soow mi du tax mos laa ratt soow mu tax dara neefere yi mos a génn tax soow ci benn bi loolu kay moo tax mu ne mii maa fii butooniyaa am ngeen ci xalaat di waaw wala comme ñaan na leen fii ci jur yi mën naa fi ay njëriñ que si dootuñu la wëy bëri ci aswaafiha wa azhariha wa awbariha ba tàkkuloo na da ngeen lekk mii naa ci jur yooyu ndibbil xar bëy yépp ba tuumaloo nag dees na yenu leen dees na leen déplacé yan war di dem ba oto xamagut xale yaa ci kaw jur yooyu waxalal fulki ak ci gaal yi xëy na yu bëri yii de ay oto ki ay avion bi mooy wàcc bi alxuraan de wàcc booba amut wala boo xamee xàggut fa ñoom arab yi waaye booba ñoom xam ne lii yàlla wax ne xale yi wax lan tukki tuumal lool waaw wala xada arsalnaa yónni nañu nuuhan ilaa qawmihi jëm ci aw nitam faxaala mu wax nitam ñe leen ubu doon na ngeen wéet yaa xam yéen sama ni ubu doon na ngeen wéetal allah yàlla dañ ko jàmm moom rek maalakum de ñeex leen miin yi lay benn borom dañ ko jarak miin waaye farafaa maa ilaahun xayru lakum waaw mu bëgg nag dàq di jeex set wecc maa lakum déedéet aji nekk ñeeli nit ñi lay benn borom xëyru bu dut yàlla loolu tax mu rafaa xëyru te jar ilaa dañ ko jar ci baat mi min mi nii waaye ci rafaa la xamaluma leen benn borom de bu dut yàlla kon nag bu ngeen di jàmm di wéedal leen yàlla moom kese afalaa tattaquuna ndax du ngeen ragal yàlla waxaala daal da wax almalawu mbooloo ma la si na mbooloo ma nga xam ne këfuru weddi ne ñu min xaw mi ci aw nitam maa xaasaadeet góor gii illaa basaru ndare mu dem bindeef mislukum muy seen kem nit rekk la de foofu gudd fan du dee mukk de waaye nit rekk la kon nag yi mooy wax ni bu leen ko faale ñu am tan sax yaakaar ni ci ne ko jëm boo demee ci rima bu Seexu Omar nga dem ci fàkkeet tula bu Seexu Haaji Maalik dana wax ne hijaab yi yëpp kii daay yët nit ak nit bi ci gën a yéeme mooy mumaasa la dëkk ak nit sa papa dëkk ak baayam sa maam dëkk ak maamam ngeen bokki tool digaloo ay sàkket mu jàll dokk te ab yónnante yàlla nga mën ko koo nangul wala mu dawali yàlla nga mën ko koo nangul ma xaw a jafe tax Seex Alaaji Maalik ak Seex Omar ku ne bind na ne mumaasala ak muasara moo gën a tag ci kii daay ba nit ki mën na xam ci lu xusuusiyee ki ko yàlla def ci moom ndax ñoo dem morom leen waaye ilaa basarun mislukum du tous mislukum la rek bu leen ko teg fenn mislukum fekk nag sur xusuusiyee moom bindoowul noonu mislukum la waaye la yàlla denc ci moom denc ko ci ñoom bu yàlla yërëmee ne nit ki pour mu jëriñu ci waliyu yàlla bi sur xusuusiyee basariyam laay wax bu waree basariyee ba dalli ndale moo woon ko sur xusuusiyee mu soog koo mën a jëriñ waaw waaye nag mumaasala nag kii daay mumaasala moom ci ñi njëkk ñi mujj ñëpp la solo daf di dara suñ morom la rek ñoo bokkoon jamono ñoo doon daje marte ñoo doon daje ca gaar ba
dara mu ma sala rek ak bokk jamono kii xamu leen ko lu ne la def ci bi mu ma sala la rek waaye moo tax kii daayam neexul a xotti la bëgërum bi yuridu dana mu nam an yatafaddala bu mu gañeat bu mu gën a aleykum ci yéen ba bëgg a nekk kilifa ci seen kaw wala saa bu sooboon allah ak yónni ak ndaw ci ñun bu ko sooboon la an sala kon mu wàcce mbaay atam ay mbaay Cheikh Tidiane Chérif fii la layere benn mbindee mu xamul yàlla xamul mu ne ji nga xéeféer yi ni ñu wax wala sa allah mu ne baatu allah kenn ku réeréewul xam nga lu ñu weddi yàlla yónni yónnant yi ak ba mu leen yónni moo leen ne wax leen lii mu ne waaye allah moom kenn mu ko weddi ndax wax nañ ci beneen saa maa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ilaa llaahi zulfaa téeféere ko wala saa bu sooboon allah ak risaale gi yónnant bi xoote bu ko def nit la an sala kon mu wàcce malaykatan ay malaaka ci kon wala sa allah la téeféer bi wax réeréwul allah nee na allah Cheikh Tidiane ko bind ci jawaay nee na allah moom kenn mënu koo réeré xel mu ne xam nañ ko maa samina dégguñu fi xaasaa ci lii ci indil ñu fii aba inaa ci sunu papa yi lëwali na ñu ne way njàkk suñ bàyyi fi jiitu woon de mosuñ woon a dégg li ñu neex noonu kii nii xam nga beneen affaire yi dafa am njubu xel du njub njubu waajur du njub njubu xarit du njub njubu grand place du njub njubu penc mi du njub allahuma ndara nag ñoom juróomi njub yi ñu woo ko fekk si njubu yàlla gi kul inna hudallahi huwal huda jàpp la nag xam nga ñoom fii ñi fii ñu waxee xel ji lii fekkuñ ko ci suñ papa yi xel lañ jëfandikoo fii waaye du njub la tax alxuraan ba mu leen di weddi ci sóoratu Zuxruf mu ne wala jiitukum bi xanaa bu ma leen dikkee adaa boobu njàngale la fi yàlla def dafa fekk yëfër yi ne ñun inaa wajadnaa aabaa'anaa alaa ummatin wa innaa alaa aathaarihim muqtadoon ñun de liñ fekk suñ papa yi rek ci la ñooy jaar te duñ ci jóg ba mukk yàlla nag ne leen d'accord jàpp leen sax ne li seen papa yi indi njub la waaye nag danaa leen indi lu ko gën a jub waxul leen ni li seen papa yi jiw ndax bon programme bi yàqu daf leen ne ndax wala jiitukum doonte dikkee naa leen bi ahdaa lu gën a jub mi maa jotum ali abaaku fa tabaarakallaahu noonu la njubu xel du njub na njubu xel di déposé charia bi yàlla jox yonent ndax yàlla bind nit moo ko bindal xel waaye yàlla xam li jub kon njubug yàlla mooy njub njubug woy jur du njub borom l'église nee na bu fekkoon ni saxaaba yi du li weex ci alquran la kenn du topp yonent bi dañooy bañ waaye alquran na leen xamat bañ topp si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax doole alquran kon ñoom ci seen xel yu réy yooyu te mu ne ñoo ëppoon xel ñëpp te rew xam nañ ne rek njubug yàlla gi muy qul inna hudallahi mu def inna de di xarafu tawkiid inna hudallahi dama lay jàngal nee la naka njubug yàlla yi jàppal nga ne mu ne mu huwa moom rek bal ci boole leneen mu taara alhuda ne alhuda moo di lu ko nangoo fekk si nag ànd ak moom lu ko doon nangoo da fekk mu faas inna hudallahi huwal huda moo tax nit yàlla yi alquran rek moo di seen wéttal alquran rek ci la ñu gàggante ko seen noon ak seen seytaane yëpp bu leen bëgg a foofu rek ñu del ci yaxam alquran dafa am benn nit yàlla boo xam ne seytaane fa ko feeñ Seex Abdul Xaadir sax la Abdul Xaadir Jeylaani ne ko Seex Abdul Xaadir mën naa mën a ko lépp lu xaram dagaral na Abdul Xaadir ne ko ixsaf yàlla lu kaay ñu ne ko Abdul Xaadir lu la xamal ne du yàlla nag
da ko ne maa de sa borom lu xaraam daganal naa la ñu ne ko lu la xamal ne du yàlla nag mu ne xul inama harama rabbiyal fawaahisha ci laa del yàlla moo xaraamal fawaahis te kii nee na moom lépp lu bon daganal na ko kon waxu dëgg Iblis ne ko gis nga fii nga toll jëppal naa fi juróom-ñaar fukki góor yi yàlla ñoo xam ne fii laa yàq seen wilaaya moo tax alquran moo di wéttalu nit yàlla mooy wéttalu ku xam yàlla mooy wéttalu ku nga bëgg a mucc ak ku bëgg a mucc waaw ci sa wàlli diine ci sa wàlli adduna ci sa wàlli yàlla sa digganteeg yàlla sa digganteeg bindee waaw ba ci muus mii di ko sa kër melantaan bi root sa kër jëflante bi ngaa jëflante moom boo del si ci alquran rek yum waaw boo dellu ci alxuraan rek yum moo tax mag ñi xamale wuñ ko dara xam nañ ne lu ko gën a wét xamul ci ron mbaram asamaan lu ko gën a leer xamul ci mbaram asamaan lu ko gën a nekk dëgg xamul lu ko gën a dox xamul programme bu ko gën a jub xamul te it ci leen ni da nga mucc ku ko fi ba réer waaw maa samina bi asati abayi na lawalin in huwa den moom yo non ila rajulun ndare mu as ngóor soo xam ne bii nekk na ci moom jinnatun jinne képp ko jàpp ndax te itam nooy itam neexu doon a gëm daf yàgg ni nga gis alquran alfa sanatin ila xamsina xaaman loolu risaala gi la ba dañ koy yónnee xam ne ñeenti téeméeri at dundam noo tout passé na junne at ak ñeenti téeméer yu tegal lépp nag koo ceegal boo dikki daal dee bañ jeex rek mu nekk rek ceegal boo dikki dee bam jeex rek mu nekk moo tax ñoom it ne mënuñ ko neexu doon a gëm ci ba tey yi jaabam moom it mooy loolu waaw te da ngay seen nag loolu risaala koo xam ne diiri ne junne at yoo manqué tuuti ñeent fukki at la manqué te lu ko gëm loo tuuti loo ma amana maa ila xalil ñoo tuutee ko gëm ñii naan juróom-ñetti fukki nit la ñii ne matu ko ñii ne ñetti doomam yu góor yi ak seen i jabar yu kenn xamul te risaala gi loolu la doxal waaye nag danaa ci ñëw ci sóoratu saafaat ak jàmm moom it dafa liggéeyal yàlla liggéey bu ko kenn liggéeyalu moo tax bi muy wax yónnante yi ci sóoratu saafaat daf moom rek la tuddee salaamun ala nuuhin fil aalamiin ku ne na naan salaamun ala Ibrahima salaamun ala Muusaa wa Haaruuna salaamun ala ali Yaasin waaye fil aalamiin moo rek la ko wax parce que programme bi mu liggéeyal yàlla moom it ci bindee gi kenn liggéeyalu waaw ndax moo xetti gaal gi ci biir bu yàgg boobu gaal gi pare yàlla ne ko dugalal ci gaal gi sëw jëy ni góor ak jigéen ju ne mu foom ñëpp dugal leen ci ñooñu la ñu dugal ci moo sancal yàlla adduna bi bu safara feesee ci liggéeyu noonu la feesee bu àjjana feesee ci liggéeyu néeg la feesee ku gëm yàlla ci liggéeyu néeg nga dëgg bu gëm yàlla ku ko wéddi ci liggéeyu noonu nga weddee yàlla loo tax mu bàkk ko ci salaamun ala nuuhin fil aalamiin li ma defal ci bindee bi kenn defalu ma ko ñu dem waaw fottara bësoo na ngeen mu ñëndiku bii ci moom xatta yi nin bi ab jaman xëy na mu xiqi doon nit wala mu dee fa awaay naa ñu woyu ilay jëm ci noo xaala mu ne rabbi yow borom sama unsur ni dimbale ma ci ñu xalal booba sonn na bi ma ci sabab bi li nga xamee ne kësa boni weddi nañ ma dima kësa boni ci sabab bi liñ ma weddi fa awaay naa ñu woyu ilay jëm ci moom ne ko an ey bis ne defaral alfulka gaal bi yu ni naa ci sunu wott maanaam maa ngi jàkkarle yow dala garde wax yi naa ak sunu wax yi foofu bul fi ne yàlla amul bët kat ba bàcc rek bi yu ni naa mag ñi ñoom loolu lañ def bi yu ni naa nee na daal bi yu ni naa sunuy bët ne ko say bët rek bal xam ne nga bët-bëti waaw salaf ñoom duñ taabit mutasaabihaat mooy dale ci yónnent bi ba juróomi téeméeri at bi jeex xalaf nag ñoo koy taalif mooy dale ci juróomi téeméeri at bi jëm ci ñun waaye salaf ñoom bi ay yónnee naa rek nee na su may ñu ngi lay garder ci suñuy bët ne ko bët la rek say bët la rek xem ci
nga xam ne lu bët bëti xëy saa jaaxa bu dikkee amul na suñu ndigal ci buggal ci ñi nga wax ne nañ xalak ba faarate fuur ak ndox te nooru puuram mburu bi pour mburu safara la baaxoo ah moom lañ ca taal da ca lakk mburu soo ko gisee muy pux puxi de pux puxi ndox toofaan ma dikk am na ñu ko firee pour am na ñu ko firee fourneau tafsir ku nekk na nga dégg tanoor nga def bu loolu xamee fas bu dugalal fiyaa ci gaal gi min kulli saw jëy ni ci wépp xeet nga dugal ci ñaari góor ak jigéen gis nañ ni ñu ne ñaar waala fa dëkk sa kër yi di sa njaboot gi ilaa man rek nga xam ne sa bëgg a jiitu na xale ci moom alqalu waxi mbugal min hum ci sa njaboot gi ba moom boole wu ma leen waaw man sa baxaa leen xam ko moom day xalaku kum do wala tuxaatim ni bal ma waxee nag fi la séene ca gaa yi nga xam ne sël la moo tooñ nañ bu leen jéem a tinu ba leen jéem a musal waaw foofu gaaral la bu xam ne yàlla moo ko ne defaral gaal gi dugal ci lii ma la wax dugal ci sa njaboot léegi nag bi doom ji bëgg a lab nag mu ne mu nga wax yàlla ne ko nga fàtte di faa la ne wala tuxaatim ni fi la si na sëllamu ba ma ci wax indoom na ko ñoom ñi tooñ moo raxoon nañu ñooy labal lañ kenn mu ngi ci ndam fay sa tawayta boo xemooyee anta ya waman maaka ak ñi nga àndat alal fukki ci gaal gi dugg ngeen ba pare xool xool waxal ne alhamdulillah alhamdu mboolem xaaj yi cant yi lii la aji nekk na ñeer yàlla la ci yàlla mi nga xam ne najjaana musal nanu min al qawmi ca nit ñi saalimiina ñi dawal waxul waxal ñaan leen rëbb yow borom sama ansil nii yàlla nag ma wàcc ci gaal gi mun salan wàcc waay parce que wàcc waay mubaarakan bërëb buñ barkeel xiiwu dana fa yomb wu adduna ak àllaaxira wante te yow yàlla xëyru mun ci leen yaay ngeen ji way wàcc yi ku ma sa wàcce ni dalal ko ci këram yaa ca kër dina fi saali nga teg turu boobu fu mu toll inna fi zaalika naka aji nekk la ci loolu la aayaatin ay tegtal ay aay yu mag yuy tegtal kenn yàlla wa in kun in naka luy mbir tey mbir in googu noonu la awale seeni nabaasix lay ànd kaada sann seeni nabaasix yi folli mubtada xabar moom la in gii daa ànd su dikkee nag dootoo ko firee in dàq doo ko firee dara in naka luy mbir tey mbir la mbiru soo ni ji mooy li ci ko loolu tax toujours mu ànd ak laa mu lépp ci dana force la ci nag loolu tax mu ànd ak la mu tëdd yi wa in naka luy mbir tey mbir kun naa nekk na ñun yàlla la mu tëli na de way nattu leen su ma ànd naa topp ñu sos min bax diim ci gannaaw xalak noo xarnan ab xarnu axri na ñeneen mooy xaad ak sa bopp faarta naa ñu yónni fiim ci ñoom rasulan daw minum lu bokk ci ñoom xóot la wala saani xóot la nag moo di tafsirum na abbas moom la jëlee ci na abbas ñi bëri ci lépp nag ci firi kat alquran yi xóot lañ wax ne moo ne fii dafa am na lu koy indi lu ko di xaw a kii xóot li tam yi riin sëriñ lañ leen xalagee te fii sayaatu la fi wax ñu ne ko am ay ubudoon na ngeen wéedal allah loolu nga teg maalakum déedéet ñe mu wax ne am ay ubudoon na ngeen wéedal allah maalakum déedéet aji nekk ñee leen mi ngi leen benn borom benn xëy na ubudu yàlla afalaa tattaquuna ndax du ngeen ragal yàlla xaala gal de wax al malawu
way tedd ya mooy kilifa ya min xaw mi ci aw nitam kilifa bu ne xam na ñu ko gën a jege ñooñu ñooy malaw soo yëgee ñu tuddee leen malaw dañuy xamit jëmmi kilifa xamit taatu kilifa bu leen gisee dootoo bëgg xoolati leneen lu ñu ñu fees sa bët mil bu ji firi fees la Sénégal yi nga xam ne kafaru weddi nañu yàlla ñu wax wa kasa ba te ñu weddi it li xaay làqira ti ci dajakaan làqira wa atraf naa mun nga teg wa atraf naa te naatal nañ leen ci laayati ci dund bi dunyaa bi daa ji jigéen ñi jax dox naa leen xewal yu yàgg loo teg bu ko dee waaw maa xaasaadee kile de hóor moom it ilaa basaru ndare mu de mbindeef mis bu ko mu de seen kem yàqulu dana mu lekk mi ma tàkkuloo na ci li ngeen de lekk waaye rëb dana naan it mi ma tasraboo na ci li ngeen de naan kon nit rek la te wala in atatum wallahi ndigam topp ngeen basaran mbindeef mis la ko mu de seen kem innakum naka yéen isan ba ngeen toppee seen kem de mbindeef la xaasiru na yéen da way perte ayaye dukum ndax dana mu dëxal leen ne annakum naka yéen isam mittum bu ngeen dee wa kuntum da ngeen nekk 3 man de suufee zaman ak i yàq annakum naka yéen muxrajuuna ñu ñooy dekkal ngeen ñu ngi leen di dëgal naan bu ngeen dee ba de ay yàq yu suufal su si neen dañ leen dekkal loolu dafa mën a foog loolu booy bi yéen foog na waaw xayaata sori na li mu wax xayaata sori na li maa toxa doona ci lim leen da dëgal la am ngi dégguñ ko fi maa toxa doona la rek xayaata li maa toxa doona in hiya biir dund bi ilaa xayaatu na mu ne suñu dund duniyaa bi daa ji jegeñ jeex na mootu fa ñooy dee wana yaa fa ñooy dund waxeewul noonu namu ne fa ñoo dee dekki déedéet seegal bi fañ fee nekk dee ñu fàtte leen ñeneen neex bi de dund ba mu yàgg ñooñee dee ñu fàtte leen loolu la namu na mootu wana yaa ne fa ñoo dekki àllaxira loolu lañu weddi waaw fa ñooy dund ci àdduna bii seegal juddu ci suñu ron seegal bi fi newoon faatu beneen seegal dellu fi neexati booba leen bu fi neexati ba ñeneen ron waat ñeeña faatu lii daal moo di àdduna waaye dekki moom am wamaa noonu déen ñun bi ma ba xoos si ñu ne ñu ñooy dekkal in huwa déet hóot ilaa rajulun ndare mu de aswaay soo xam ne iftara duur na xala laay waral yàlla kasi ban fen dafa fental yàlla fen de waaye moo ko cay yëgee wamaa noonu déen ñun moomi ni ñu de way gëm loo ca mu sa gëm te daxa laaw naa si